ñu dañu nekk ci terrain boo xam ne les adversaires loo wax dañ koy essayer tourner waat moo tax bañ a commencé benn idée sax moo gën nga bañ nga wax ko ba pare yeggali woo ko mooy li ma doon wax ci fond bi pareeguma ko mooy lu garaaw a garaaw la te warul am dans une démocratie correcte ñu jël alalu réew mi jox ko ay nit ñu ciy def lu leen neex ñoom ak seen i mbokk ak seen i partenaire politique tekkiwul ak ni parce que soo demee ci démocratie yi da ngay gis am na lu ñuy wax les fonds secrets kooku ute naag lii fonds secret mooy am na xeetu dépense yoo xam ne cim réew kenn mënu koo bind ci budget soo jëlee yenn dépense militaires yi yenn armement secret yi ngay jënd wala espionnage xam nga réew yëpp ay def espionnage réew yëpp dañuy espionner yeneen réew mënoo bind ci benn budget ni ñun on dépense tant de milliards ou tant de millions pour espionner tel pays voisin wala yu demee noonu loolu moo tax ñuy def des fonds secrets yooyu nag dañ koy voter mais dañ koy surveiller contrôler ko mu am rapport buy dellu ci assemblée nationale ñu ne dërëm bu nekk dugg na fi mu waroon dugg